محمد من الإله بالرسول يطلب yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala basirin yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru da'awtu rabbiya bihi wa atlubu minhu bi saadatan la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي أعوذ بك من وسوسة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne nii yéenay bàyyi xel seen site bi ñu wax khelcom-matin.com tànne ko Serigne Saliou Mbacké moomeel askan bi waaye itam di ànd ak biir ko khelcom-xéewal.com incha allah ñu ngi leen nuyu baax di siyaara di nuyu baax ak siyaara moo soxna Ndeye Diène incha allah danañuy jox numéro bu ko defee ñu jàllale ko 78 375. 375 19. 19 95. 19 95 incha allah danañ ko yaatal ci kanam di nuyu bu baax ak ziyaare mboolem groupe yi nga xam ne ni ñu ngi ñuy bàyyi xel lu ci mel ne Khelcom soppe Serigne Saliou Mbacké ci njiit la Serigne Massamba Mbengue ñu ngi ko nuyu baax di ko ziyaare moo séddi leen ñu nuyu bi ku ci mel ne groupe Massalikul Jinaan ñoo ngi nuyu ñëpp sëñ Mouhamed Cissé mu nuyu ñu ak ziyaare mboolem ñi nga xam ne nii ñooy bàyyi xel émission Sàmm Sa Diine ci jàmm yàlla bokk groupe doomu Baye ñoo ngi nuyu ku ci mel ne sëñ Mokhtar Sorong mu yóbbaale nuyu bi mboolem ñi nga xam ne nii ñoo ngi topp jotaay bi ku ci mel ni fédération mañ ma xanoo réy ni ñoo ngi jël nuyu bi ak siyaar bi teg ko ci loxo Serigne Soye bu Ndoye mu jotal ko mboolem ñi nga xam ne ni ñooy ne ci groupe bi ku ci mel ni waa Khelcom Ndindi groupe WhatsApp ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaare jël nuyu bi ak siyaar bi teg ko ci loxo Serigne Bassirou Ndaw mu jotal ko mboolem ñi nga xam ne nii ñoo ñuy topp ci émission Sàmm Sa Diine ci jàmm yàlla bokk waaye di nuyu ak siyaare mboolem ñi nga xam ne nii itam dañuy jël waxtaan yi di ko partagé ñi nga xam ne ni waxtu ne saa su ne saa yu dugalee vidéo ñu ngi ciy commentaire ku ci mel ne sëñ Abdoulaye Sy ñoo ngi leen nuyu baax di ko siyaare sëñ Fallou Ndiaye ñu ngi koy nuyu di ko ziare bu baax a baax Serigne Cheikhouna Dieng moom itam ñu ngi koy nuyu baax di ko ziare ñi nga xam ne itam ñoo ne ci studio bi suñu caméraman soxna Ndeye Diène tey moom lañu àndal te itam mooy sponsor émission bi kon mooy itam mu am ay garab yu baax lool ci wàllu wér-gu-yaram ay huile ak ya si aju incha allah bi kon ku ko soxla moom da nga ko mën a woo ci numéro boobu ñu joxoon sànq muy 78 375 ci nga koy jotee 19 95 375 19 95 incha allah ko si woo soxna Ndeye Diène dana la mën a gindi ci garab yu baax yoo xam ne nii yu am solo la ci wàllu wér-gu-yaram mbokk yi tey ñoo ngi waxtaanee lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram émission Sàmm Sa Diine ci jàmm yàlla bokk tey dañoo ci joxe ay tegtal yu am solo lool kenn ku ci nag foo ne mën koo defal sa bopp. damay wax ne nag soo nekkee mag mën na ko jël 3 fois par jour waaye soo boobaa na nekk lu tollu kaas huile wala kaas sachet incha allah su fekkee ne jigéen la ju wérut su amagul 3 mois jëm kaw bu mu ko jël. soo fekkee nag xale bu ndaw la mooy itam bu amagul ñetti at bu mu ko jël soo fekkee amagul ñetti at nag na wàññi dosage bi na ko jël 2 fois par jour lu toll digg kaas 8 bi si jiitu mooy ndoxam siti boo koy faj te amee ulcère ndax am na ñoo xam ne dañuy faju ndoxam siti amee ulcère bokkut ak nga xam ne nii dañuy faju ndoxam siti waaye amul ulcère amul tension amul diabète kon ki am ndoxam siti tey faju amee ulcère incha allah rabbi noonu naka lay def dañ ko wax mu wut reene fuuf baxal ko di ko naan genn wàllu kaas day wér incha allah rabbi genn wàllu kaas da koy naan ki nga xam ne nii day faju ndoxam siti te amee ulcère bu koy faju wuutal reene fuuf baxal ko di ko naan genn wàllu kaas incha allah rabbi suñu borom subhanahu wa taala dana ci def tawfeex ba mu wér incha allah rabbi bu defee ay góom na ci yaramam day wut li nga xam ne mooy mbar boof baxal ko di ko sango incha allah rabbi mooy tamit sa borom subhanahu wa taala dana wéral li nga xam ne ni mooy tawal soosu ñi nga xam ne dañoo am li ñuy wax nerf sciatique li ci baax mooy lu mel ni reeni mbant reeni zuurul baxal ko di naan incha allah rabbi sa borom subhanahu wa taala dana ci yor ak yor ndegam soxna borom subhanahu wa taala biir buy jooy wala muy am ngelaw xam nga biir buy jooy saa yu amee rek borom mi ngi jëm ci li ñuy wax hémorroïde borom day jëm ci li ñuy wax hémorroïde ndax dañuy wax ne hémorroïde ñaar la benn ci biir ak benn ci biti su nekkee ci biir dana gis ne day sol air di jooy su demee lu yàgg nag borom fajagu da gis mu commencé jàpp ndigg li muy métti su demee lu yàgg borom fajagu naka lay def day gis mu commencé jàpp digg gannaaw li noonu la koy toppee ba dem ba tawat si gën a yaatu lool kon ki nga xam ne jamono bii mi ngi toll ci biir buy faral di jooy di sol air naka lay def ba mën a fajo kooku dañ ko wax ne ko nawut jinjeer lemon ak lem saa yu xëyee naan incha allah rabbi suñu borom subhanahu wa taala dana ci def ak wér ndegam soxna borom subhanahu wa taala
la ci gën a mooy bu fekkee ne mën naa jiitu ci ab biiram incha allah rabbi mu jiital ko kon mbokk yi tey lii leen andi doon ci émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla la bokk incha allah rabbi di leen dig daje beneen dimanche ndegam som na borom bi subhanahu wa taala kon dimanche bu ne nag incha allah rabbi mën ngeen di ñëw topp seen émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla la bokk di fàttali ne ki leen di may émission bi mooy soxna Ndeye Diana yor ay garab yu baax yu am solo lool nekk ci biir gu Xelcom xéewal numéro am toll ci 78 375 19 95 incha allah ngeen mën ko jóg jërë ngeen jëf ba beneen nag incha allah rabbi